manifester ci biir Kaolack yépp ne intercoalition bii di Yewwi di Wallu moom la askanu Saloum am yaakaar pour ñu dem assemblée nationale. loolu nag bañ ko gisee depuis boobu ba léegi ñi ngi dégg ay wax ci waa Benno Bokk Yaakaar rawatina ci ku mel ni Mimi Touré nga xam ne fu musa dem ci élection gagné nañ ko fa dàq ko fa muy ci Grand Yoff muy ci Kaolack gi en tant que tête de liste ñi gagné ko ba gagné ko centre de vote am gagné ko bureau de vote am amul dara lu muy def di def conférence de presse di wax naan gagné nañ ay département waaye li ñu gën a jaaxal mooy ku mel ni tête de liste bu Benno Bokk Yaakaar fii ci département de Kaolack Pape Demba bi tey ñu gis ko démb muy jubilé ci résultat yoo xam ne moom ci jëm boppam xam ne na résultat yi dara leeragu ci waaye loolu nag du ñu bett ndax élection locale yi passé dañ ko duma fii ci Kaolack duma yi métti mu juñ ko ay xaj waaw xam nga nit bu fekkee dañ laa gañe ngeen ay nit la gañe waaye ngeen woo ay xaj lañ indi ci ay bureau de vote waa bii pa moom lan lañ indi ci ay bureau de vote Kaolack moo jël décision pour def changement boobu nag moo déclenché ci àddina ci Sénégal wërngal këpp rawatina fii ci Kaolack waaye ñu ngi leen di xamal ne leen résultat yi nga xam ne ñun moom lañ am ci suñu PV ak suñu mandataires yi mooy ne Yewwi Askan Wi moo gañe fii ci diwaanu Kaolack loolu nag fan lañ koy teg dañ ko bëgg a teg ful wóor bëgguñoo wax di waxantu ndax bu fekkee dañoo jël département de Kaolack 14 communes yi commune yi Ndiaffate moo ci ëpp ci 14 communes yi waaye commune yi Ndiaffate centre vote bu Medina Baye kese moo ëpp commune yi Ndiaffate te foofu dañ leen faa gañe waaye amuñ ci gañe leen ci guddi gi lañ gis ñi fabriqué ay résultats di wane ne ñoom foofu li ñu leen fa gañee ay 160 nangam voix te ñu ngi leen fa gañee 200 et quelques voix. commune bu mel ni commune Nguédiène nga xam ne suñu tête de liste fa la nekkoon ñi rawee leen fa 500 et quelques voix te ñëpp xam nañ ne électoralu département bu Kaolack 60% yëpp mi ngi ci commune bi. kon bi ma leen li ñu leen di xamal mooy ñi jéem a def nànk te tey ba résultat yëpp génn officiellement balaa ñuy génn def benn conférence de presse wala di génn di manifester ñun nag li ñu leen bëgg a xamal mooy. ñun ñi ngi topp résultat yi ba léegi di ko xool ndax ku ne xam na ne démb élection yi am na nu mu tëddee ci biir département bi ci taw bi ak nu mu tëddee ba am na suñuy représentants yoo xam ne ba léegi ñi ngi am jafe-jafe ñun nag ñi ngi woon fii ci permanence Pastef pour def conférence de presse pour xool waaye liñ bëgg a xamal Kaolack waaye mu ne leen Yewwi Askan Wi ba léegi fii ci département de Kaolack moo gañeegum beneen bi ma leen bëgg a xamal mooy ñun dañuy def politique mais duñu njuuj njaaj duñu achat de conscience duñu def naka sudut noonu mais gis nañ ay démb ay représentants yoo xam ne dañoo dugg ci ay biir bureau de vote di def achat de conscience ba jour élection rawatina ñoom waa Benno Bokk Yaakaar di dig nit ñi lu nekk di dig nit ñi ay courant di dig nit ñi ay tabax te li ñuy diggee noonu alalu Sénégal la Sénégal yépp ci am droit pour ñu jox leen ko kon ñoom du fekkee dañoo war a nekk dañu ay Kaolack waa lañ ñu jox leen ay responsabilités yoo xam ne Sénégal moo ko moom Kaolack moo ko moom dañoo war a ñëw dimbali ci Kaolack mais waruñoo bàyyi ba élection jot ñu dugg ci àll bi di nax nit ñi. man am na ay représentants yu ma jot ñeneen ma jaral na leen sax ñu toog ba 2 heures du matin di dem ci ay département pour bëgg leen a corrompre waaye dañ leen faa mujj dàqee ci ay département ci biir Kaolack. kon ñoom naka lañ mën a gagné département li ñu leen xamal mooy peuple Kaolack bi tourné na Benno Bokk Yaakaar loolu nag kenn mënu koo dindi li ñu leen bëgg a xamal mooy seen manifeste yooyu ñuy def neen ko émale ñun ay républicain lañ lépp loo xam ne résultat yi génn na tam nekk officiel dineen d'accord ci loolu waaye ba léegi fi ñuy waxagum yéen Kaolack Yewwi Askan Wi moo ko gagné bi loolu lañ leen bëgg a xamal